luñu mëna japp moy Rotary Club Ziguinchor da fay mbotay bo xamantene day jog di xex ndol di xex pour jam am ci réew yi donc buñu gissé lu melni covid 19 jangoro gi duggu Sénégal duñu mëna def ludul ni sunu yenen natangoy di def sumbu suñu loxo ci xex bi nga xamantene président de la république woté na pour ñep mobiliser wu liñuy def nak da fay di lo xamantene dafa bok ci taxawayu rotary moy xex jangoro ci adina bi bo len gisé buñuy wax waxu xexu polio ñun ño ci jitu buñuy wax waxu xexu paludisme loxo rotary nga ci donc covid 19 bi mënul dugg ci ci réew mi ñu tok bank suñu loxo motax ñu jog djebel comité régional bi ben chèque bu 1 750 000 pour jappalé ko ci xéxu covid 19 bi ci région bi waaw xaliss bobu suñu bëgg bëgg moy vraiment ñu jaglé ko corps médical bi manam amna ben comité bo xamantene mom lañuy wax groupe de contact ñom ñoy dem au contact des populations dara bu amé ñom ñoy dem sur le terrain et bo xolé ñoñu dañu ñak juntuway donc dañu bëggu sen condition de travail ñu améliorer ko gis nañu né ñu bëri ñu ngi joxé ay produits de protection ay masques ay détergents et autres ñun dañu gis né ñoñu ñu bëré duñu xalaat sen choono duñu leen xalaat dal duñu leen bay xel ñu gis né bo xolé ay suñu natango ñu nek ay France bëss bu nek bu 8 heures joté ci goudi dañuy gën ñom ñëpp taxaw ci sen balcon vraiment di tago di tatchu médecin ak ñëpp ñu nek ci paramédicaux di liggéey di xex jangoro gi ñun xeyna lolu du suñu aada du suñu ciosan wayé dañu gis né war nañu ñun ci suñu mën def lo xamantene ñoñu di xex jangoro bi dinañu feexal seen liggéey dinañ leen yombalal seen liggéey waxtaan nañu ak gouverneur mu wax ñu jafé jafé yu ñuy am ñun sentu won nañ ko déjà ni ñoñu dinañu am ay jafé jafé donc suñu yéene dafa ñëw rek and ak tamit bëgg bëgg gouverneur momi tam mu bëgg vraiment ñu jappalé ñoñuy xex jangoro bi pour yombalal leen seen liggéey loolu tax li ñu yëkëti ni 1 750 000 ñu bëgg ñu jaglél ko ñi xex directement ak jangoro joju deug amna luñu soxla ay produits ci de suite mais tay luñu gëna soxla moy tamit xaaliss parce que dañu am ay tolof ci biir ñu wara def xaaliss bobu dañu mëna dimbalé ci centre bobu bu nek hôpital régional fuñu tédé fuñu hospitaliser maladie parce que maladie il faut ñu nek ci ay conditions yu bax ñu fa nek tamit moy docteur yi ak ñepp ñu fa nek il faut ñu nek ci ay conditions yu bax ci ginaaw lolu tamit xaaliss bobu mën nañu dimbalé ci ñi nga xamné ñuy seen kër ñu gëna jégué maladie parce que febar bi faj bi du malade yu am febar bi kessé lañu topotor mais képp nga xamné da jégué ñooñu il faut tamit ñu jégué ko ñu xam ci lu mu nek ñu suivre ko moy ñi liñu wax ñu nek en quarantaine